أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, mbokk yi safoo Jama TV, seen mbokk seen wëlëre seen xarit Oustaz Mbaye moo dellusiwaat ci seen émission xam sa diine mu baaxoo am ajuma bu jot ci 21h. xam naa tey sax sunu borom natt nañu ba am nañ tuuti tardement. waaye nu ngi koy jéggalu, yoon bi xaw a xat. ginnaaw bu nu muslee seetaan sunu ayu bakkan, commencé suñu wax ak suñu jëf ci turu yàlla, di julli di sëlmal ci sangum mbindee fi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu mbokk jullit yi ñu jàkkaar lool, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ci waayu mën a nekk, ñoo ngi lay fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol. di nuyu xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di dem fu mel ni Touba, di nuyu sëñ Muntaxa al Basir, bu nu fa génnee dem ca mbokkam ma, doomu ndeyam ba, xaritam ba, muy sëriñ Babacar Sy Mansour. noonu la ni def it ba Njaasaan, xalifa ba moom it ñu di ko nuyu di ko ñaanal, mais du nu bàyyi ba Yoof, Cambérène, ba Kaolack, Medina Baye, Léona, fu ci xalifa nekk rek ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ñaanal sa ndono maam li nga yor, yal na la sunu borom subhanahu wa taala doole guddal fan yi te yokk wér yi. amiin amiin yaa rabbal. mais noonu leen defit di nuyu kilifa aada yi ñu nekk ci biir réew ak bitim réew. ki nga xam ne moom la sunu borom subhanahu wa taala nattu jiital ko ci kanam, yéene bi mu am ci réew mi moo ngi ñu mu ko àndal, yal na ko ci yàlla jàppale. amiin yaa rabbal amiin. di nuyu góor, di nuyu jigéen nag bàyyiwuñu kenn, di nuyu ku mel ni DC Seydou Wuri Ba, di ko jox wàccu waaye moom it. di nuyu mboolem képp ku nekk Jama TV, moo xam góor wala jigéen, comme ci doon rek ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox suñu loxo xol. di nuyu suñu invité tey muy boroom xam-xam bu leer te man ko joxe, ndax fi mu jànge ku fa jànge ñime, ndax dëkku leer la, muy dëkku Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, muy Oustaz Diouf ndeysaan. di ko yàlla baaxee, ndax li gën a jafe sunu borom may na ko loolu. am na ñu am xam-xam mais mënuñu ko joxe, mais am na ñu mën a joxe waaye amuñu xam-xam. moom nag sunu borom subhanahu wa taala baaxee na ko mu am xam-xam ba pare nag am li ñuy wax pédagogie, xam ci ban tariixa lay jaar pour joxe ko. ndax sunu borom subhanahu wa taala même boo déggee ñuy séparer mursal ak anbiya, am na ñoo xam dañ leen ni dem leen ngeen jottali, mais am na ñoo xam dañ leen ni kat yéen am ngeen xam-xam, yéen a ngeeg martaba bi mais waaye toog leen seen kër. am na ñoo xam ne am nañu xam-xam waaye mënuñu joxe. moom nag yàlla baaxee na ko ci loolu. muy suñu invité tey. incha allah. te xam-xamam bokk ànd ak dox, ndax dox expérience la. dox rek doy na si xam-xam. dox na, jaar na fu bari, gis na lu bari, xam na lu bari. xam naa ma jox ko rek mu daal di nuyoo, présenté wu, ñu commencé donte ni sax tardé nañ ay minutes yu bari. asalaamaaleykum wa rahmatulah Oustaz Diouf. waaleykum salaam wa rahmatullah fadilatul Oustaz Mbaye, ñu ngi lay delloo ziara. di jaarale nuyoo bi rek comme fi nga ko jaarale. ndax xam nañ ne moo gën a mat te moo gën a rafet. te moo gën a jotale itam. xanaa di delloowaat rek kàddu cant ak ngërëm. ndax ku la invité yi ci yiw rek bëgg na la. kon boo ma indee fii tey. pour
ma nabi bokk koog yow rek di nafar ci daara ji sant yàlla lay doon ndeysaan ndax taalibe bi amul lu dul daara kon ku ko woo ci daara rek woo nga ko ci lu mu bëgg dëgg la ndax ñun loolu la ñuy nàmpatal mu mel ni nag indi nga ma fi maa ngi topp ci itam nag ci say leer taataan ci sa xam-xam bi ngay indi fii ndax li nga wax baax rek moom moo tax nga wax ko waaw seede yi nga def ci man dafa nekk ci yow ndax foo fekk nit muy yëngu ci xam-xam da nga koy jéem a génnee pour nit ñi xam ko dëgg la pour nit ñi itam jëriñu ci li nekk ci moom wallaay ndeysaan ndax bari na ñu am xam-xam mais kenn mënut a jote ci ñoom parce que dañ leen a gisul dañ leen a feeñalul wallaay ndeysaan te yow ci yooyu ngay yëngu xam naa du man maay sa premier invité bari na ay invité yoo fi jaarale wallaay lépp sa mbaax la rek bëgg rek nit ñi jëriñu ci ñi nga xam ne am nañ xam-xam te mënuñ leen a gis waaw ndax nit mënta feeñal boppam déedéet nit dañ koy feeñal dëgg la waaw feeñal bi gën nag mooy yàlla feeñal la waaye yàlla bu lay feeñal nag ci sa nawle la koy jaarale sa nawle bu la naw allahu akbar fa la yàlla jaare sa feeñ dëgg la waaye du jëw jàpp sa loxo ne la kaay nit ñi kaay leen xool kii li mu yor pour ngeen jëriñu ci déedéet waaw ndax boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yàlla di feeñale mu ngi koy feeñale ci nodd baat bu ñu todd ci nodd danañ toftal turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy toftal ci liqaam danañ ci tudd turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wallaahi kon yàlla mu ngi bëgg a feeñal Seydina Muhammad mais à travers doomu aadama yi allahu akbar masha allah boo ko xoolee ci ñiy nodd bu doon kuy doog a dugg d'islam boo déggee Muhammad bii topp ci après ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah yow da nga naan kii mooy kan imaam kon bu mu la déggee moo tax sunu borom naa wa rafax naa laka zikrak foofu la wax naa ko yow maa yëkkati sa tur alhamdulilah li may waxatee ngi masha allah ci sa baax ak jekku dëgg la moo tax wa rafax naa laka zikrak dëgg la wallaay ndeysaan ñoo yëkkati sa tur te jaarale wu ko ci télévision wala ci rajo déedéet est-ce que du ci télévision yi déedéet télévision yi léegi la xew rek bu njëkk daan nañ nodd te duñu gis kii nodd dëgg la waaye tur boobu ba léegi day des kon bu ñu demee ba am technologie avancée ñuy dem di gis la nekk biir Màkka di gis la nekk biir Madina nga xam ne kooku kon yàlla wax na ko bu yàgg wallaay ndeysaan suñu tardement nag moom moo toll ci ay télévision yi ñëw duy doog a dégg wala di gis wallaay ndeysaan waaw mais loolu tur bu ba ko Bilaal taxawee noddu la war a faanaa la ka zik rek ndeysaan féddale ko masha allah di taxaw foofu rek comme ci temps la ñuy wax di la joxaat kàddu gi rek ndeysaan nga diriger ñu topp rek allahu akbar masha allah incha allah imaam nag fi nga teg sa baaraam waroon nga continuer ndeysaan fu am solo la muy wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ne ko sunu boroom feeñale damay dégg ci yéen boroom xam-xam yi ñuy wax ni sunu maam aadama sax alayhi salaam bi ko sunu boroom bindee ba dugal ko fa mu ko dugal donte ni loolu taxunu jóg la ko dal ci matadi doomu aadama ba mu laal la ko borom ba tere woon ñu ne même moom bi mu duggee biir àjjana di visiter xool nee na dafa gis porte bu nekk bu nu bind laa ilaha illallah bind muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mais même nee naan maam aadama dafa jaaxle woon mu ne waa tur bii fu ma ko gisee rek gis bu ma gisee tur suñu borom gis tur bi ci topp mais kii kan la war a doon kii daal xam naa ko màgg lay war a doon macha allah waaw yaa ubbi palanteer boobu na xam naa ne taxul na jóg wallaay ndeysaan dëgg la ndeysaan masha allah al imam naa ndeysaan li nga wax léegi rek arab ñoo koy wax faaqudu sa in laa yoxti nit mënul joxe lu mu amul déedéet wallaay sa woyof rek ak sa mbaax wallaay ndeysaan sa woyof rek ak sa mbaax mais boo ne da ngay taatan leer kooku mbaax la waaye ndeysaan ñun àggunu leen ci wee wallaay ndeysaan yàlla xam na ko xam naa tey ñu profité rek ci waxtu wi ndeysaan incha allah al imam ñu ne xam nga sunu borom subhanahu wa taala dafa bind nit def ci moom ay xewal ndax su ma jumul ci alxuraan am na fu mu naan wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala yubsirun mu ni nit ki na xool delluwaat ci boppam bu tax mu mën a ragal yàlla wala mu mën a gëm yàlla te lépp di xewal nag bët xewal la ndax am na ku mënul gis nopp xewal la ndax am na ku mënul dégg mais sunu borom ci mbaaxam mu bind doomu aadama jox ko xewalu làmmañ muy wax am na ku muuma mënul wax
làmmañ boobu nag man ci li ma ci jàngat ma gis yàlla bi muy bind bët ñaar la def am na fu muy wax ci alxuraan wa lisaanan wa safatayni waaw alam naj'al al-arda mihaadan am na fu muy waxee daal wa lisaanan wa shafatayni waaw najdayni ndeysaan mu ni maa leen defal làmmañ mais làmmañ benn la yaakaar naa bët dafa nekk ñaar nopp nekk ñaar loxo nekk ñaar te làmmañ aussitôt yàlla mel ni daf ko dugal ci biir xam nga loolu daal dafa mel ni am na isaara bu mu ciy def yaakaar naa pourquoi làmmañ yàlla dugal ko ci biir ndax dafa warul di génn lu bari wala bu génnee lan la war a wax waaw jayid fadilatu ustaaz làmmiñ dafa mel ni da ngay laal ci suñu point bi ñu war a waxtaanee muy dépendre ci wàllu jëw làmmiñ danger bokk na ci moo tax ñu wutal ko ñaari kubéer par exemple ñaari protection si bu njëkk bi moom mooy ay bëñ te bëñ bokk na ci yi nga xamante ne mooy protéger làmmiñ yemu ci mu tegaat ci yeneen tuñ pour protéger rek làmmiñ ci boroom xam-xam yi li ñu wax danger bi nekk ci làmmiñ nee nañ bokk na ci sax doomu aadama bu ko yàlla moomee cëram yi bu ko saxee di dundee li ñuy mujjee ci li ñuy dundee làmmiñ lay doon ndax tooke bi nekk ci làmmiñ tooke bi ci nekk allahu akbar tooke bi nekk ci làmmiñ waaw cëriñ bu doomu aadama bu demee génn àdduna ba sax yi di ko dundee cëriñ gi ñuy mujjee dundee bokk na ci mooy làmmiñ kon suñu borom bi ko bind xam danger bi ci ne moo tax mu kaste kooku ni mu ko kastee laa ilaha moo tax wax na ci alquran ne wax na ci alquran ci aaya boobu ci safa yati waaw mu ngi wax naan mu ngi naan incha allah laqal mutalaqiyaan an yamini wa an simali maa yalfisu min qawlin illaa ladayhi raqibun atid loolu itam mu ngi koy wax maa yalfisu min qawlin illaa ladayhi raqibun atid benn kàddu du génn ci làmmeñ lu dut am na ñaari malaaka yu koy contrôler di ko bind loolu tax na bu doomu aadama xoolee fi yàlla jaar ak moom ba bind cër boobu muy làmmiñ comme ni nga ko waxee wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayn kon ñaari shafatayni yooyu la ñu waroon a xool pourquoi yàlla bi mu bindee nit rek wallaay ndeysaan mënoon a bàyyi làmmiñ noonu mu tàllalu bañ cee def bëñ bañ cee def ñaari tuñ yi loolu question la boo xamante ne ñun borom xam yi nañ ci def gëstu pourquoi yàlla encadré làmmiñ ci ñaar bëñ ci kaw ci suuf ak tuñ ci kaw ci suuf loolu nañ xool lu tax yàlla encadré ko noonu incha allah macha allah al imam soo tët kon yow muy déglu yaa ngi dégg Oustaz Diouf mu ni war na noo jàngat pourquoi yàlla mu def ñaari porte ci làmmiñ te su ma juumul dafa mel ni sallallahu alayhi wa sallam am nañu wax ni kat nee na ku tëj ca gémmañ rek di nga mucc àddina mucc alaaxira léeg-léeg may wax ni donte ne yaa ngi koy jàngal xale bi def rawda mooy man samata najaa xadis bi gàtt na mi am na solo gàtt na mais ëmb na lu bëree bëri li nga ci jàngat mooy képp ku téye sa làmmañ mucc da nga mucc ci lu mu mën a doon muy àddina ak alaaxira te am na ñu wax ni saxaaba yi ñoom ku ci musaan a xëy dañu wax ni ku mel ni Aboubacar bu musaan a xëy ci suba si day xëcc làmmañ bi jël bant di ci dóor subhaanallah jël bant di ci dóor ngir lan mu ni lu ma dar rek yaa ma ko yóbbee macha allah waaw kon ça veut dire que daal làmmañ bu dee mi ngi defarit mi ngi fii maa fii rek wallaay ndeysaan la ca nekk bëri na macha allah bu ko defee comme ni nga waxee ne làmmiñ mu ngi defar waaye noonu lay loree moo tax suñu borom aaya bi ma doon xaw a kii mu may rëcc noonu muy wax ne wala taqfu
maa laysa laka bihi ilm. maa laysa laka bihi ilm. waaw. làmmiñ boo demee bay génn rek maa laysa laka bihi ilm. na farata génn. ne sama wal basara fuadu. wallaay ndeysaan. laa taqfu maa laysa laka bihi ilm. ndax inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaayika kaana anhu mas'uula. enregistrement lañ. te li ñuy enregistré yëpp làmmiñ la. li ma tudd noonu inna samaa. waaw wal basara wal fuaada. waaw. kullu ulaayika kaana anhu mas'uula. nopp yi. ñoom ñëpp dañuy enregistré. ak bët. ñëpp dañuy enregistré. allahu te akbar. ki ñuy enregistré mooy làmmiñ. moo tax foofu làmmiñ dañ ko war a xoolaat. si dëgg la. macha allah imam ci ni nga leeralee làmmañ. xam naa daal mel na ni bari na lu yàqu làmmañu ko yàq. waaw bokk na ci. waaw. bokk na bari ci na lu yàqu làmmañu ko. yàq. waaw. bokk na ci. kon daal su ma la déggee nit ki bu demee ba mënta bañ a wax. buy wax mu wax lan. qawlan sadiida. wax ju jub. waaw. dëgg la mais imam yombul de ci jamono bi. waaw yombul ndax influence yi moo bëri. lii wax loo nit ñi moo bëri. tey jii boo tëjoo sa néeg sax ne doo wax. waaw. ñu indi la loo xam ne dina la dëgg la touché nga wax. waaw. léegi nag qawlan sadiida boobu ngay ñëw fexe orienté sa bopp. bokk ci ñooñu. dëgg la. ndax souvent booy wax quulu li naas husnan. waaw wax leen ci nit ñi lu rafet. lu rafet. mais est-ce que loolu nit ñaa ngi koy def. waaw am na ñu ci góorgóorlu. am na ñu ci góorgóorlu. mais imam bareetul de. waaw li tax bëreetul influence bi nag la ndax ñëpp bu ñu commencé di wax. bu boobaa dana gis koo xam ne dana wax ci ku mu warta wax. waaw loolu laa doon bëgg a wax. da ngay gis léeg-léeg ku mel ni ñu jël ustaas yu taf ko di wax ci moom te ki koy wax est-ce que xam na ustaas. déedéet te laajtewu ko aussi. waaw. am na nu muy demee musu koo gis. dëgg la. maanaam danaa dégg naa rek muy yaa ngi gis toujours nga gis ñu affiché nit. daf ni dal ba ci mag ñi nu yàlla séddee fi na ñiy dal ci kaw mag ñi fekk wu nu dund mag ñi. gisuñu leen. loolu moom ñàkk a maandu la. ñàkk a maandu. ñàkk a maandu. ñàkk a maandu rek. waaw ak ñàkk ragal yàlla ci lay bokk nit ki maanduwul ragalul yàlla. waaw bu amul nit ko bu amul maandute. ragal yàlla du ko yomb. maandu day jur ragal yàlla. dëgg la. ndax ci looy maandu. da nga ciy soor la la ciy fekk. mais ci loo sóorul la la ciy fekk doo ci maandu. doo ci maandu allahu akbar macha allah macha allah. mais imam est-ce que mën nga noo indil masalan ñu xam dëgg-dëgg lan muy jëw. waaw comme. tey dafa bokk ci est-ce que ay alxuraan am na yu dikk du ci wax wala est-ce que yonent bi am na lu mu jàngale ci jëw wala ñu mën a xam lan mooy jëw ak moo xam lan mooy jëw daal vraiment ndax ba léegi daf mel ni ñun est-ce que comprendre nañ ko. macha allah ustaz. ay alxuraan buñ deelee ci alxuraan subhanahu wa taala dafa wax ne ma faratna fil kitaab min shay. bàyyiwuma dara. kon boo laajtee ba xam alxuraan wax na ci moo tax ma delloo la ci aaya boobu. alxuraan bàyyiwul dara bàyyiwul dara. lépp lu nit di soxla ci wàllu dundam. pour mu jag. alxuraan indi na ko. moo tax bu ñuy wax dañuy wax jëw. moom am na ay cause yu koy waral. waaw ndax li kulli seen sabab. léegi jëw boobu bu amee. lan la l'islam bi nga concerné wu. ndax boo bokkul ci l'islam moom du la concerné. si mais l'islam bi nga wax bi nga bokk. lan la ci wax. léegi kon jëw bu ñëwee pour devenir ko. fa innal ghibata zikrul insaani li aqihi bi ma yakrahu. baatu jëw rek mooy doomu aadama mu tudd ci moromu doomu aadamaam. loo xamante ne leer na ko ne moom bëggul ku ko wax ci moom. dëgg la. loolu nag moom mooy jëw. imma dafa nekk lu baax. waaw walla lu ñaaw jëw la. waaw maadaama yaa ngi wax ci nit rek. te li nga wax fi nga koy waxee moom fekkewu ko. dugg nga cadre jëw. allahu akbar. léegi nag boroom xam-xam yi ñu ngi wute. ci bu dee li ngay wax. waaw lu baax la. walla bu dee li ngay wax safaan bi la. mu ne nag bu dee da ngay wax. li ngay wax di lu baax. jëw la. waaye dañ koy jàppee jëw bu rafet.
mooy da ngay wax ci nit ki malgré nekku fi mais li ngay wax ci moom lu rafet la kon dañ koy accepter ndax kooku bu taxawaatoon tey yow da nga ñemee toogaat ci kanamam wax ko li nga doon waxaat ko dëgg la waaye bu dee nag yaa ngi wax ak moom yaa ngi wax ci moom te li ngay wax ci moom bu teewootoon nii nga noppi kooku jëw la dëgg la malgré li ngay wax ci moom la nekk waaye yaa ngi koy jëw bu dee nag nekkul ci moom yaa ngi koy jëw plus nga koy sosal foofu kon mën nga ni da ngay am ñaari bàkkaar bàkkaaru jëw bi bàkkaaru jëw ak bàkkaaru sos bi waaw moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ne li ma la wax ne maa faratna fil kitab min shay waaw suñu borom subhanahu wa taala wax na suratul hujurat aya 12 ya ayuha alladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ismu wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da loolu lañ soxla ci aaya wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuuh idan ayuhibbu boo xoolee hamza boobu hamzatul istifhaamul inkaar yi wallaay ndeysaan ayuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuuh te boobu fa boobu ci sababu yoolu moment boobu ngeen ko bëggoo leen ko dëgg la wallaay ndeysaan kon yàlla ñëwaat ne wattaqullah inna allaha tawaabu rahim kon nag moment bi ngeen xam ne buñ leen joxee lii bëggoo leen ko kon na ngeen ragal yàlla inna allaha tawaabu rahim xool mu indi foofu ñaari siiga mubaalaga malgré yaa ngi def loo xam ne yàlla bañ na ko bëggu ko waaye nee na la inna allaha tawaabun rahim yàlla borom jéggalaakoon la yërëmaakoon la kon rëcc làmmiñ ñi bu amee mu duggee ci wàllu jëw comme ci jëw la ñuy wax nañ fexe gaaw tuub bi nag mu ngi amee ci ñaari façon tawba nasuuxa mooy tuub bu sell mooy nga wax yàlla wax naa loo xamante ne jaaduwul ci sama morom mu jullit bu boobaa boo ko tuubee sa digganteeg sa borom beneen bi mooy nga tuub ko digganteeg sa ki morom boobu nag moo gën a jafe oustaz dëgg la waaw ñu bàyyi la kàddu foofu laa bëgg a ñëw soo macha allah al imam ni nga définir jëw ndeysaan macha allah su ma la déggee dafa mel da nga wax ni lépp loo xam ni tudd nga ko rek te bi nga koy wax te ki ngay wax nekku fa rek loolu jëw la ndeysaan donte ni ki traverse sax sol mbub mi donte dafa gudd wala dafa gàtt ba mu ëpp mu rom la nga naa kii de robam bi dafa gàtt wala kii de yërëm bi gudd na ba mu ëpp loolu day nekk jëw la waaw ndax déggu ko macha allah nga wax ci biir wax nii bu fekkantee ni lu baax la jëw bu rafet la ndax lan ki nga wax bu dikkee yow mën ngaa delluwaat ci li nga wax nga waxoon waaw lépp looy bañ daal ki nga wax mu dégg ko rek mooy nekk jëw daal masalan jëw la ndax bu dee lu baax moom doo bañ mu dégg ko mais bu dee safaan doo bëgg mu dégg ko dëgg la macha allah mais fi ma doon bëgg a laaj sax da far nga fi ñëw mooy naka la ni tuubee jëw est-ce que tuub bi ci yàlla sunu borom ngay tuub ndax est-ce que yàlla nga tooñ wala nit nga tooñ waaw bu dee ci tuub bi tooñ nga yàlla tooñ nga itam jaamu yàlla mu ne tooñ nga yàlla yàlla moo sàkk nit ki waaw amaana nga jëwee ko ci formule boo xamante ne da nga koo gis formule bi neexu la wala mu yéem la bu boobaa xam nga décidé woo ko waaw yàlla moo décidé bindee ko noonu dëgg ci coobareem nga wax ca bu boobaa tooñ nga yàlla dëgg la léegi bu boobaa looloo tax ñu naan la tooñ nga yàlla ngay tuub ci yàlla ndax alxalqu kulluha iyaalullah wallaay ndeysaan li fi nekk lépp njabootu yàlla lañ dëgg la ak nuñ mën a mel njabootu yàlla lañ kon loo ci wax rek yaa ngi tooñ borom njaboot gi macha allah looloo tax ngay tuub jéggalu yàlla léegi nag beneen bi nga tuub jéggalu ci li nga wax ci jëmm ñi nga xam ne moom la yàlla wàccee lool waaw nga ñëw ci moom ni ko baal ma mois tel jour tel ci heure tel tooñ naa la dëgg la bu la jéggalee dañ na mais est-ce que loolu imam nit ñi den ko def waaw xam naa danañ ko def
ndax yàlla may nañu occasion te du benn occasion iidayni iidul fitre wa iidul adha damay dégg ci maam Cheikh rahimahullah amiin mu ne bu ñuy xeeb baal ma àq baal naa la yàlla nañu yàlla boole jéggal li ngay wax at ba at am na rëcc-rëcc yoo xam ne dana am ci sa digganteeg jaam yi loo mënta expliquer kooku boo ne ko baal ma àq mu ne baal naa la yàlla nañu yàlla boole jéggal yàlla mën na la baale yooyu yëpp rëcc-rëcc yooyu ndax am na koo xamante ne la nga ko wax ci ginnaawam boo toogoon bëgg ko waxaat amaan na ay jaasi jug dëgg la looloo tax ñu bañ a xeeb occasion yi ñu yàlla defal ci ay day ni yooyu baal ma ak baal naa la yàlla ñu yàlla boole jéggal mais man li ma ci xaw a jaaxal mu écoisé ma sama bopp mooy ñu bàyyi xel ne ku koy wax na dëggu ci yow waaw parce que baal ma ak baal naa la yàlla ñu yàlla boole jéggal nañ fexe ba muy noonu dëgg ci ñun waaw loolu moo ma xaw a jaaxal waaw ndax bu fekkante ne da nga yéene waale jëw bi nga fexe ba bul ko jëwaat c'est ça ndax imaam comme li nga wax léegi ci maam Cheikh ndax maam Cheikh it nag dañ ko tudd parce que moo toll noonu daf daan wax ni bala nga wax ni rëyoo nit da nga nekk ba dem ci kanamu sunu borom subhanahu wa taala seetal loolu macha allah bari na nit kuy dox néew la bari na ku dem bàmmeel baat bu ñaawoo ko fa yóbbu ndax nit nga tuumaal ko tam ko lu mel ni ndëmm li ñuy wax ndëmm am na ñu ko gëm am na ñu ko gëmul donte ni sax du sunu tem sinon nit nga jëw ko tam ko ni kat masalan sàcc la ba fu mu dugg rek bu nit ñi toog kenn ku commencé dencaat sa téléphone loolu nga wax ba mu dugg ci bopp nit ñi kooku presque néew buy dox la ndax kenn amatul ci moom confiance te fi nga jaar ba wax ni moom mi sàcc la moo xam li nga wax am na moo xam li nga wax amul kooku jëratu fa dara moo tax foofu li ma ci jaaxal booy jéggulu est-ce que yow da ngay dugal ni nga ko yàqe woon ci nit ñi image am ni nga ko jaaye woon ba moom doonatul dara bu doon peese 1 kilo léegi motatul 1 kilo waaw léegi ci loolu moo tax ma ne la am na loo xamante ne nit wax na ko ci gor bu taxawaatoon bëgg ko koo wax pour jéggalu amaana mu yëkkatiwaat foofu beneen fitna moo tax ñuy bëgg occasion yi ñu am ci vendredi wala iiday nii tabaski korité nga ci luubalaale loolu bu ko defee yàlla boo sincère ci loolu yàlla rahim mën na la jéggal waaw tawaab rahim mais boo ko dee nag baamtuwaat di ko baamtuwaat waaw kooku moom mooy ñi nga xamante ne rek comme ñun ñiy def bàkkaar di ko defaat waaw comme bàkkaar mënta ñàkk si mais defaat yi noonu day niruma tey waaw dama jàngat ni normalement man bu ma la jëwoon ma toog ba xam ni wax naa la wax bu ñaaw te mënuma dikkaat ci yow ni la kat dama laa tooñ wax naa la lu ñaaw ñu daje àjjuma ma occasion ni la baal dugal ci yéen mais bu ma ci dugalee yéen bu fekkee dëgg la waaw man du ma la jëwaat yow mën naa dem jëwaat beneen nit moom mais yow mi ma ne baal naa la du ma la jëwaat taw ba nasuha ñëw na waaw loolu mooy tuub bu sell yow du ma la jëwaat tuub bu sell boo ko naree def sax sa xel dina la yedd c'est ça loolu mooy taw ba nasuha bu ko defee moom bokk na ci yi nga xamante ne day tax kaafaara jëw mooy taw ba nasuha te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax imaam nee na gis na raaytu xiina usra bi rijalan lahum azfarun min nuxaas yaxmishuuna biha wujuhahum wa sudurahum fa qultu yaa jibril man haulaay mu laaj jibril ne ko waa ñii ñooy ñan waaw fa qaala jibril tontu ko ne ko haulaay alladina yakuluuna luxuma annaas wa yaqacuuna fi acraadihim ndax yonent bi nee na moom bi muy rañaani romb na ay nit mu gis leen ñuy gudd ay wee te seen wee yooyu ay feer lañ ko defee dëgg la luñ ciy def dañoo jël wey di ci xoos seen kanam ak seen yaram yi di gàjji seen bopp waaw waaw yonent bi jaaxle ci pourquoi nit ak wey ni mu safee waxatuma la wey yoo xam ne ay weñ la nga ciy xoos sa kanam gi di gàjji sa bopp
léegi Jibril ne ko ñii ñoo doon lekk yàpp nit ñi di yàq deru góor ñi lii la leen yàlla fayee dëgg la mu dellu ci aaya bi ay yuhibbu ahadukum ay yakula lahma axihi mayitan yonent bi nag ne kon lii garaaw na léegi mu ne kon islaam daal diinul axlaaq alxasanina ku am diine war nga fexe ba yii ñu ciy waxtaane muy point bi muy jëw nga fexe di ko moytu ndax dafa ba nekk lislaam bu xasee ba nekk ci yow jikko ju rafet moo war a nekk ci yow islaam waaw te jikko ju rafet boo ko xasee ba yor yenn yi yëpp da nga koo war di moytu ndànk-ndànk donte mënoo jeexal yëpp mais ngay moytu bu demee ba nga xamante ne li ëpp war nga ko moytu comme yaa ayyuhal ladina amanu ijtanibu katiran ijtanibu ijtinaab moom dafa war ci jullit dëgg la léegi ijtinaab boobu moom mooy tax nga am jikko ju rafet ci lislaam léegi nag jëw dafa bokk ci jikko yu ñaaw yi waaw bu ko defee muharramatun atteem ci diine moom dafa araam waaw dëgg la voilà dafa xaraam kon julli waru ko def jullit waru ko def mais oustaz masalan kon dama bëggal nga ñëwal ma ci comme xadis bi dama faral di dégg ñu koy wax al muslimu man salima al muslimuun min lisaani wa yadi masalan moom est-ce que ñun ay muslim lan waaw yonent bi li yonent bi wax ci jullit waaw ci jullit muy xadis boobu rek waaw al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi waaw kon tey jii jullit dëgg dafa jafe jullit dëgg dafa jafe baatu muslim nag mooy ku womotu al ittibaa mooy ku topp ndax yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma aataakumu rasul fa xuzuhu waaye wa ma nahaakum anhu fantahu léegi wommatu ci lan ci li ñu yonent bi indi lépp lum ne nañ topp ñu topp ko lépp lum tere ñu bàyyi ko dëgg la te bokk na ci yi muy tere jëw ci la bokk jëw nag bu dee jullit nga ni nga ko bañee ku la koy def nga bañ koo defee sa moromu jullit dëgg la muslim nag boo ko doonee critères yi da nga ko war a def mooy man salimal muslimuuna asalaama waaw nga may nit ñi jàmm dëgg la ci lan lisaanihi ndax gis nga làmmiñ li mën a yàq baraana loxo mënu koo yàq wallaay làmmiñ mën na toog tas àdduna si fi mu toog dëgg la te loxo buy yàq entourage fi mu mën a toll rek la mën a yàq la fële wallaay mënta yàq la nekk feneen mais làmmiñ nag gravité bi mu yor moo tax man salimal muslimuna min lisaanihi wa yadihi doog a ñëw waaw ndeysaan kon ñu bàyyi xel ne danger wu làmmiñ mu ëpp danger wu loxo waaw nga jàmmal nit ñi ci seen làmmañ sa làmmañ bi mooy doo ci fenal nit doo ci tooñ nit doo ci saaga nit doo ci xas nit doo ci sosal nit doo ci sosal nit loxo bi doo ci jël alalu jàmbur doo ci tuur deretu jàmbur macha allah sàmm dara deru nit ñi dëgg la imaam pour dëggal li nga wax ci làmmañ su ma juumul xadisul ifki bi bi alxuraan di nettali wala si na yar mun a moxsanaat su ma lam yatu bi arbaati waaw wala si na yar mun a moxsanaat su ma lam yatu bi arbaati shuhada fajliduhum samaaniina jalda ci suratu Nuur mais dama xool comme li nga wax ci làmmañ rek ni làmmañ la muy yàq parce que loolu yaakaar na ni ay junni jullit faatu nañ ci ndax tuuma la loo xam ni amul waaye dafa yàgg dem na ba ñu ko waxan génn nañ àddina lu waral ma ne comme làmmañ day yàq lu bari ba ay junni jullit faatu ci ndax geru yaay Aïcha ak Seydina Ali sabab ba fa la bu jógee dégg nga ndax tuuma loolu ñu indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa def lu enquête mu xool ni Aboubacar moo jur Aïcha est-ce que mën na def enquête bi ñu dem ba ci biir mu xool ni Omar mënu ko def ndax doomu Omar dafay wujjeeg doomu Babacar mu yaay Hafsa te Ali moo ko gën a jige ci deret
mu ni en ligne defal ma enquête. en ligne di def enquête di laaj dikk ba ci jànq bi doon liggéeyal yaay Aïcha. yàgg na Salma la. mu laaj ko ni ko lan nga xam ci yaay Aïcha. booba en ligne mi ngi def enquête ba xam li ñu wax ci yaay Aïcha am na wala amul ndax même xataa yonent bi information bi jàll na. mais li ñu wax ne seytaan waxul dëgg mais yàq na xel. ni alquran ni nu indee ni après yonent bi même Sayyidatuna Aïcha bu ko nuyoo dina ko fay mais fay bi dafay simple. ça veut dire que lu ñaaw lu bon li nga xam ne dugal nañ ko ci boppam. pour wax la ni lu baax lu ñaaw baaxul. ndax même boo ko gëmul da nga ko koy xoolee. mu ni Seydina Ali defal enquête. Seydina Ali def enquête. commencé di laaj. ñëw fekk jànq yaay Aïcha mu laaj ko lan nga xam ci Sayyidatuna Aïcha. jànq bi ni ko ku baax la de ku nangoo joxe ñam la ni ko bu fekkee am na sikk daal sikk si ma xam ci moom mooy ku gaaw a nelaw la. ndax fi muy toog ni téye légatam di mooñ dugubam. léeg-léeg mu nelaw ba bëy dikk sax lekk dugub bi. ñu ni Sayyidatuna Ali ñu ni mu pes ko ni ko xam nga ci moom laneen lu dul loolu da nga ragal. yaa Aïcha di ko laaj lu xew mu ni ko de dafa am lu may laaj ma wax ko mu ni ma xam naa laneen ba léegi yaa Aïcha moom xamul tuuma ji jotagu ci. parce que gars yi ñoo ngi koy kunkunee parce que ñaar xam nga ki ni jëw du gaaw a dégg jëwoo. déedéet da ngay romb rek ñu naan kee de moo ko def kee la ñuy wax. mais finalement bi ñu demee ba ci biir ba information bi ñëw ci moom ñu ni sax ñu baal ma ci baat bi su ma ko tuddee ñu ne xataa papaam nee na ko demal nga balu Seydina Muhammad ak mu ne ko déedéet tooñu ma ko ndax defuma naa bàyyi yàlla setal ma ci la xelam ñëw ne ah bon kon lii moo tax na Alioune di dóor sama jànq pour wax la rek ni la baat bu ñaaw day toj réew day yàq àddina loolu moo ko topp ba indi seen histoire ñoom ñaar macha allah sallallahu alayhi wa sallam génn àddina Aboubacar toog amul problème Aboubacar dem Omar toog Omar dem Ousmane toog mais bi Ousmane toogee en ligne Seydina Aïcha daf ko déclaré guerre. te dara warul guerre bi lu dul rek mi ngi soqi ko ca wax ja. yaa Aïcha ni ko dina dindi sama musóor te sama bopp góor ko gis yendu ji bàmmeel Seydina Ali ni ko sama jaasi ji heure bu mu sànn tàllal daa ci dagg bopp xam nga guerre boobu metti na pour wax la xool li ci dee ci ay jullit danger bi nekk ci làmmiñ te lépp làmmañ moo ko jur macha allah macha allah moo gën a garaaw balu fital macha allah macha allah te kiy toog di wax moom li muy wax day neex lool comme na ko alxuraan di waxe istalaqawna bi alsinatikum xawma bi alsinatikum waaw ñoo ngi koy sawante dañuy toog ni ci garam place si fi ni ataaya waaye yëg nga kaa bi kañ la ko def nu mu ko defee pourquoi ak bu doon mën a ndeysaan wa taquluna bi afwahihim maa laysa fi qulubihim waaw ñuy wax mu yomb lool nag te ca sunu boroom nag muy lu màgg lu rëy macha allah macha allah macha allah oustaz leeral bi nga def ci xisa bi am na solo ñu gën cee jëriñoo rek ne xam ne jëw muy jóge ci làmmeñ muy cër gi ñu naan làmmeñ bu demee ba tas wala bu tasul itam jaxase na kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw waxatuma la yeneen kër yi fi nekk yor héritage boobu ñu bàyyi ci xel jëw nag man dama jàpp ne bokk na ci sabab yi mooy cause yi koy waral souvent haine dana am haine premièrement waaw haine mooy quoi man ko mbañeel quoi bañeel riba waaw wala alxasad soxor ndeysaan nu dëgg la iñaan dina waral jëw waaw si dina waral jëw ndax bu dee yow ki ngay jëw bu amul loo koy ñëwee souvent doo ko jëw
dëgg la. waaw kon nag iñaan dugg si. voilà kon bokk na ci cause u jëw yi iñaan ci la bokk. bokk na ci cause u jëw yi mbañeel ci la bokk. ndax nit bu amee loo xamante ne nag yéene nga ko. donc bu taxaw nga wax ko. da nga koy tiitaroo. waaye bu amee loo ko yéenewul. sa xol bu ci bonee rek. nga wax kàddu. dëgg la. kon loolu dafa bokk ci cause yi jëw tax nit di jëw. mbañeel ak soxor. kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. nit bu lay jëw rek. xoolal lu tax la soxoree. xoolal lu tax mu lay jëw. dëgg la. waaw. ndax li ku li seen sabab. wallaay ndeysaan. léegi sabab yi la ñu xool. dëgg la. kon ñaari sabab yi. bokk na ci yi nga xamante ne day waral jëw. muy bañeel ak kiñaan. te kiñaan ma ëpp doole sax alxasuudu laa yasuudu. dëgg la. waaw wallaay ndeysaan. kuy ñaan du doon sang. déedéet. loo gis ci sa morom. bul romb ne xoolal moom ni muy doxee nii. oustaz moom de gis nga ko nangam. yooyu yu sew yooyu ngay xeeb. coxor gaa la ko joxe. dëgg la. wool oustaz sa yére bi rafet na. oustaz sa daal yi rafet na macha allah. lu mu lay wàññi. dëgg la. yàlla dala koy jox. ndeysaan. waaye nga gis ko au lieu ngay kii mais foog nga wut foo taasale yére oustaz bi. loolu ki ñaan day ñëw. si dëgg la waaw mooy iñaan gi nga wax. wala yow amoo compétence bu oustaz am. mbañeel day ñëw. dëgg la. non dàquma ko. maa ko dàq. si. waaw wala diw am na xam nga yaa coow rek. wala dafa am fit. léegi fit lay demee. dëgg la yow da nga waroon fexe am fit. ba mën a dem ni muy demee. dëgg la mais yow amoo fit. moom mu am fit. ba dëgg la pare nga commencé bañ ko di commencé critiquer. si. donte yonent bi dañ koy critiquer. waaw laay ndeysaan. bañeel googu rek a tax. waaw yonent bi. am tax su doon na sax la ma ataxum ndeysaan. jeex na walaay ndeysaan. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax waxuñu ko kañ nga fi judd. parce que lam am. waaw lañ amul. waaw lam xam. lañ xamul. loolu tax nag baasu jëw muy kiñaan ak mbañeel. ñaari points yi boo ko génnee ci jëw rek dara du fa desati. si moo tax ñuy jëw nit. dëgg la di nga gis nit yàlla may ko mbooloo. nit ñi gëm ko di ko déglu yow nga jóg pour taasal ko. ngir lan moo waral sax léeg-léeg nga dégg ñu diw dafa réew. ngir lan pour nit ñi isolé ko. waaw ndax iñaane nga ko. mbooloo mi wala dafa dof. dëgg la. ndax su ma juumul xataa yonent bi. alayhi salaam. tuddee woon nañ ko dof. waaw. ma anta bi ni'mati rabbika bi majnuun. waaw. dégg nga te dara waralu ko lu dul comme rek niveau bi mu taxaw. te yow mënoo ca àgg. léegi nag luy tax nit ñi bàyyi ko moom ngay jéem a def. très bien. foog nga iñaan day ñëw. waaw ak mbañeel yi. si. waaw iñaan ak mbañeel yëpp day ñëw. bu ko defee li ëpp ci li ngay wax ci nit ki di ko jëw lu ci bari du doon dëgg quoi. du doon dëgg loo koy tappal lay doon. mbañeel beeg iñaan bi rek boo koy ëmb. te bu dee dëgg moom. nga koy woo wax ko te yàlla tax. ndeysaan waaw ndeysaan. te iñaan yaakaar naa am na lu ci yonent bi wax. waaw wax na si terewu ko. waaw tere na ko moom. alxasuudu laa yasuud. waaw. iyaakumul xasada. fa innal xasada. yakulul xasanaat. kama takulul naara alxatab. waaw nee na maa ngi leen di moytandikuloo iñaan. ndax iñaan day lekk cëf ju baax comme ni matt di sawara di lekkee matt. mais isaas kooku est-ce que du masalan yow mi iñaan ba tax nga jëw yow boo jëwee nit ki est-ce que duñ jël say yiw say julli wala say woor jox ko. waaw bien sûr est-ce que demewul noonu. bien sûr. waaw innal xasanaat. waaw yuzhibna sayyi'aat. waaw moo tax mu axe bi itam noonu la. inna sayyi'aat yuzhibna xasanaat. kon daal bu ma la jëwee man. ci sa misaanu balance bu baax. la ñuy tibb sottil ma. ñu jël sama julli jox la. jox ma. ndeysaan. samay naafi la ñu jox ko. jàng alxuraan ñu jox ko. moo tax sallallahu alayhi wa sallam bokk ci. parce que gis nga xadis boobu ngay wax boo ko jàngatee dëgg-dëgg li tax mu ne maa ngi leen di tere iñaan ndax yow nee nga iñaan mooy tax nit ki di jaw. mooy nit am lum la ëppale. yéene woo ko te loolu mi ngi mu téye ci loxoom. te mënoo ko koo xañ. nga taasal ko. waaw muy yàlla jox na ko. ndax yàlla bi mu ko koy jox moom tàgguwu la moo xam xam-xam la moo xam taar la moo xam garaat la moo xam lu mën a doon bi ko yàlla jox yow tàgguwu la yow gis nga ko
bu la tàgg woon moom du ko jox léegi nag jox gi moom mi ngi mu téye tey mënoo ko yàq léegi il faut nga taasal ko moo waral nga di ko jëw bu ne bu mi rafet na nga ni non ñaw bi rek ko xaw a yàq bu ko defal ñaw bu wëñ bu jaune xam nga loolu iñaan la si ah yow sa yére bi dafa rafet mu ni waaw non rafet na de mais wëñ bi de wala bu wàññiwoon nangam ñaan dugg si na yaa ngi dugal ñaan waaw mooy yaa ngi bëgg a taasal parce que ñëpp xam na ni rafet na waaye yow yaa ngi taasal waaw comme li ma wax léegi diw di jàmbaar la boroom xam-xam la nga ne moom amul maxaarijul xuruuf waaw wala grammaire am des na naxu bi dëgg la waaw te alkamaalu lillah wallaay subhaanallah yàlla rek a mot mu am lu mot itam waaw wallaay ku ci ne day cof ci yow rek dëgg la jox la ndax sa morom ku ci nekk booy demee rek rafa'naa ba'dakum fawqa ba'din wallaay waaw maa yëkkati ñeneen ñi ci kaw ñeneen ñi wallaay ndeysaan ëppalante moom mënta ñàkk ci kaw suuf dëgg la ku bëgg a noppalu nag da ngay fexe doylu ku bëgg a noppalu itam da ngay fexe bàyyi nit ñi ak la leen yàlla jox dëgg la ku bëgg a noppalu da ngay doylu waaw ku bëgg a noppalu bàyyi nit ñi ak la leen yàlla jox dëgg la waaw dëgg la waaw dellu ci jëw bi rek wallaay ndeysaan waaw buñ ko bëgg na bàyyi yow fi ne loolu mën a dimbalee loo xam bu ko ne defee bàyyi jëw waaw naka la nit ma def ba man koo moytu ndax moytu ko yombul fi ne dañuy toog nii ma jënd ataaya ñetti nit toog wala ñeent ñu commencé waaw jëw de buñ ko bëggoon a moytu comme bàyyi ko du yomb buñ ko bëggoon a moytu daal ñu def li Maam Sidi Haaji Malick waxoon zamanu luzumu buyut wa sukut wallaay ndeysaan dëgg la ne dañuy dem ci jamono dañuy toll ci jamono joo xam ne day doon jamono toog sa néeg farata rek tax di la jóg dëgg la waaye day doon ci jamono itam jamonoy noppi farata rek tax ngay wax bu loolu rek mootu garam place daal maa sax ak daje loolu rek zamanu sukuti wa luzumul buyut dëgg la waaw jamono ngi ñëw toog sa néeg farata tax ngay génn jamono ngi ñëw di noppi lu dul farata dëgg la ndax boo demee ci grand place mën na am boo waxul ñu wax la nga dugg waaw te même boo participé wul yow miy dégg dafa mel ni bokk nga da nga ci am yaa ngi confirmé ba wax naa da nga ciy am da nga ciy am kañ la dañ la ciy sédd dëgg la léegi nag comme yooyu yëpp day am fexeel bu dee mënoo bañ a ñàkk dem ci grand place nga xool grand place boo xamante ne duñ fa jëw dëgg la amaana dañ fay teg waxtaanu diine wala ñu teg fa seen waxtaanu àdduna waxtaan bu leen di jëriñ mais mu bañ a nekk waxtaan boo xam ne day nekk ci ay nit la nekk ci deru góor yi ndax jëw boo xoolee rek nekk ci deru góor yi la te am jot rek moo koy war am jot walaay ndeysaan mais boo ko amul jot doo am temps kenn am naa yaakaar ne ki ngay jëw moo la gën de ndax talu la te nekk gi nekk ci kanam moo tax nga di ko jëw mën na sax mën na sax bañ a gën mais ak doyadi doomu aadama moo la ci yóbbu nit mu ngi jëw koo xam ne leer na ko ne man tanewu la mais doyadi doomu aadama ak am temps waaw dana la yóbbu ngay jëw koo xam ne yow yaa ko tane nit mën nga koo tane ba pare di ko jëw da ngay gis nit koo xamante ne tey jii li xew muy loo xamante ne comme man raa minkum munkaran fal yughayyir bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaani fa in lam yastati fa bi qalbi da ngay gis loo xamante ne yow leer na ne lii neexu la mu ngi ci am ci koñ bi léegi tey jii boo mënta def li nga xam ne loolu la yonent bi digle nga noppi ci léegi nag imagine toi da ngay toog di gis loo xam ne leer na ne baaxul ci société bi jógoo dindi ko ndax amoo force pour mun koo dindi maandu woo ci léegi après boo ciy commencé di wax rek yaa ngi jëw ko koy def yaa ngi ciy commentaire te jëw la te ka ngay commentaire yaa ko tane léegi nag yaa ngi jël sa yiw di ko jox waaw da ngay am dignité bu bul nangu maye sa yiw dëgg la ku ko jarul wallaahi dara jaru ko waaw te imaam man li ma ci gën a metti mooy léeg-léeg nga yàqal nit loo xam ne yow doo ko jariñoo ndax ñaari way dencante dañuy bëggante ñaari en général mais jëw ko dina tas sëy mën na ñëw ci ku jigéen wax ci moom luy tax mu ñaan baat borom këram wala mu ñëw ci góor wax loo xam ni
mu fase jabaram day joué ba ci entreprise yi léeg-léeg nga gis ko dem jige DC wala mu jige directeur wala kenn diw de lim bind baaxul wala diw nangam DC ba dàq ko boobu àq ma ni est-ce que nit ki àttan na ko. waaw xam naa ne àq bu diis la moo tax nit bokk na ci li ma waxoon ci loo mënta dindi ak sa làmmiñ mënoo koo dindi ak sa loxo maandu ci bu dee maandu ci moo gën. dëgg la boo ko mënee dindi nag nga dindi ko boo ko mënta dindi nga mën a dem tawasul ci ku ko mën a dindi mu dindi ko. mais tey jii ki ngay dem di ko yàqal ci digganteem ak patron wala ci diggante jabar ak jëkkër kooku tey jii bu doon yow dem nga ci kenn ci ñoom ñaar wax leen moo gën a yomb nga dem di yàq. dëgg la moo gën a yomb nga yàq te imagine toi yitte yi nga def ci bur yàq boo ko defoon rek li ngay noo ko di ko jëwee bu baax macha allah. moo tax ñu ci bëri ñu ngi def yitte ci yàq ndax seytaane moom loolu la inna seytaane ya'idukumul faqra waaw inna seytaane aduwwun lakum kon seytaane toujours du la pousser ci lu baax léegi nag yaay fexe retirer sa bopp ci lim lay pousser nga jéem a jëm ci lu baax waaw dox ci wax ci waaw macha allah Limam ñoo ngi wax ni wàcc waxtu wi li ci des bëriwul ndeysaan jeex na tàkk ba teg ay minutes sax xanaa fi nekk mu am solo rek. dëgg la waaw fi nekk mu am solo masalan daal sa kàddu gu mujj boo doon dénk jël si jàkkaar la woon ak ngeen di ñu seetaan loo leen di dénk daal ci wàllu kàddu wala wàllu jëw ak yooyu. waaw xanaa di delloo rek nit ñi ci alquran ndax yàlla nee na wala taqfu maa laysa laka bi ilm. wallaay ndeysaan waaw te ci xeetu jëw itam di wax ci loo xam ne amoo ci preuve rek moo ci bëri waaw waaw ci looy wax rek am ci ay preuve muy lu la leer ndax suuraale inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaayka kaana anhu mas'uula bi ci des itam wa qulu li naas xusnan ñu góorgóorlu di wax ci nit ñi lu rafet jullit loolu la war def dëgg la kon lépp li may delloo nit ñi mooy ñu dellu ci alxuraan dellu ci sunna waaw nit ki nga gis amaana mu ngi jéem mënul xëcc ko ndax mu mën walaay ndeysaan ndax mu mën nga orienté ko ci li nga koy orienté baaxee ko ko nit ki nga gis itam mu wàcc raay bi nga bëgg koo laaye biir woo ko ndax loolu mooy lislaam waaw lislaam diinu nasiha la waaw li ngay jëwee nit ki boo ko woon waxtaan ak moom waaw amaana doog ko jëwee wallaay ndeysaan kon ñu bàyyi loolu xel rek di jéggalu bu baax macha allah xëy na ay yàq te bëri na ci macha allah waaye yéen imaam yi da nga naan bëgg ñu mën rek moo tax ngeen di ñuy xëcc seen wet la taxulu zalika wallaay bëgg ñu mën rek a tax ngeen ñuy xëcc seen wet macha allah di naaxu daan in uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullah macha allah oustaz Diouf ndeysaan indi nga lu ëpp sax suñu jort xam naa li ci dënn bi moom xajul ci benn émission waaye ndeysaan télévision moom ci waxtu lay di dox donte ne heure bi jeex na lu yàgg sax waaye fi nga nekkan am gu mu am solo moo waral ndeysaan waari si bàyyi nu ba ci kanam ñu ngi am kontaan ak mbégte di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm yal na la ko yàlla defal ko sa njaboot defal képp ku la ko yéene ci disponibilité bi nag waaye nag lii seen mission la yéen ci ngeen di xëy ci ngeen di gont yaa ngi koy wax léegi ni xawma ku la woo ci lu baax xawma nu ko olof di waxee naar ku ko woo ci guuxum soow wallaay ndeysaan woo nga ko ci mëni na waaw wallaay ndeysaan waaw yéen a yore ndoona yonent yi sallallahu alayhi wa sallam te moo leen waxal ni leen ni ngeen ci jàpp jot lii bu baax ñu ni donte ni benn phrase wu alquran sax benn aaya bale woo nii la waxan mu ngi jot leen wala benn xadis ndeysaan ba tax na yéen kenn amul seen fay ba maqaama yi ngeen am darajaat yi ngeen yor yàlla moo leen ko jox moo leen di tagg ci suratul mujaadala waaw ba tax na seen fay yàlla sunu borom subhanahu wa taala rek moo ko am te yéen a war di wax bu ngeen waxul ñi xamul dañuy wax te dañuy réeral nit ñi yéen borom xam-xam yi yéen a war di wax imaam daal ñoo ngi kontaan ñoo ngi bég lool ndeysaan di wax ni doyalu nag booba nga jox leen dig daja àjjuma bii di ñëw ci baneen incha allah
mbokk yi comme ni ko imam waxee sunu bëgg-bëgg ak sunu yéene mooy lu jub ak mu baax ak donte ni benn da ciy gindiku sax waaye lépp lu ci matadi lépp lu ci dul noonu na ngeen xam ni ku matul mënul def lu mat wala mu wax lu mat ndax doomu aadama yàlla daf ko bind ci matadi bu soloo matadi feeñte bu waxee matadi feeñte bu doxee matadi feeñte kon lu ci matadi ngeen jéggal ni ko te xam ni lu sunu yéene ñu dem ba Wakaam rek nuyu ku baax kilifa muy Assane Jaxate ku bëgg njaboot ku man njaboot ku nungoo fere ci njabootam ku bëgg lu baax tey def lu baax ku ragal yàlla te nangoo jaamu yàlla moom Assane ku baax la ku yiw la ku man njabootam la ëllëg de njaboot yi nga xam ni ñooy taxaw ci kanamu yàlla naa sunu waajur ameel nañu àq moom njabootam bokk ci ku man njaboot la ku nangoo joxe ci njaboot Assane kon ñu ngi leen nuyu baax di la ziyaara di wax mbokk yi in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah